أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شوي الرضوان والتمكين. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen, di yeesal sunu taalibe ak sunu jokk ak sunu yeeslu ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ Tuuba xaadim rasul. di leen ñaanal jàmm, di siyaar sëriñ Saalihu Sekk alquran ak Seex Badara ak mbooleem ñi àndal jotaay bi yépp rek, ak ñi ñu ko àndaloon démb ak ci fan yi yépp. di leen siyaar ak ñaanal te di ko sàkku ci yéen. caatu yaayam ñu ngi nuyu di ko siyaar, ak sëñ Xaadim Juuf ak ñépp rek. xam naa su mu limee moom mën naa cee jum, waaye ñi ngi siyaar ñépp rek. fas yéene ànd ak yéen jotaay bi tamit tey mu jëmaat ci wàllu astronome te mooy xilmul felek. wax dafa nañ ci waxtaan démb, waxtaan wu yaatu. mbokk yi tamit bàyyi xel ci ne waxtaan yi liñ ci jublu mooy ndax doo mën ku laaj nga tontu ko ci whatsapp, loolu dafa jafe. suñ ci defee waxtaan wu yaatu nag ku ko déglu rek jël ci sa wàll. loolu tamit ñi koy déglu bàyyi ko xel, ndax kenn ku ne téléphoné wala kenn ku ne woo la whatsapp di laaj, doo mën a tontu ñëpp te doo mën a tontu ñii bàyyi ñii. moo tax léegi bu ñu amee temps rek temps bi lu mu gàtt-gàtt ñu boole ko ñëpp def ci waxtaan. def nañ ci vidéo boo xam ne ñetti waxtu yi ñetti minute a ko manqué. mi ngi ci YouTube, boo demee YouTube rek sama compte ma nga fa, wala boo duggee ci TikTok bi fii soo bësee ci YouTube rek ca compte bi lay yóbbu direct nga mën koo seetaan. lépp lu aju ci wàllu dat yi ma nga ca. ku ne dat bi nga juddu xam nga ko. def nañ ci burju yépp fa ñuy tàmbalee ak fa ñuy yem, def ci dat yépp, def ci seeni couleur, def ci seeni bidiw, def ci seeni nature, def ci seeni sarax. ko loolu moom lu leer la. vidéo yi tamit faaw ñu koy topp ndax mënta ñàkk, ndax doo man ku laaj nga tontu ko, surtout nag ci wàllu whatsapp yu mel noonu. moo tax ku dem déglu ko, dat bi nga juddu ma nga ca, danga ko mën a xam gu leer. vidéo bi ngi YouTube, ndax bu fekkee da ngay téléphone yi doo mën a wuyu yëpp, ndax amoo temps bu toll noonu, doo am temps bu toll noonu pour mën a wuyu ñëpp. doo am temps bu toll noonu tamit ku la mën a whatsapp nga mën koo tontu. moo tax bu ñu amee waxtu lu mu gàtt-gàtt ñu def ci waxtaan woo xam day leer te ñëpp mën koo bokk. kon waxtaan wi ñu ci defoon démb mi ngi YouTube. ku dugg ci compte TikTok bi soo demee su bësee rek dala yóbbu ci YouTube bi direct nga mën koo seetaan. sama YouTube Serigne Mor Astou Touré moo ci nekk, Serigne Mor Astou Touré. boo duggee ci TikTok bi nii rek ci sama compte, sama page officiel bi da nga gis YouTube. boo ko bësee rek maanaam sama profil, soo bësee sama YouTube rek mu yóbbu la ci waxtaan wi direct. vidéo bi mat na 2 heures de temps yu teg 57 minutes, muy presque ñetti waxtu yu manqué 3 minutes. leeral lañ ci lépp lu aju ci wàllu burj yi. ñuy ñaan tamit ku ko mën a bind nga bind ko, ku ko mën a topp ba mu jeex nga bind ko ba mu leer, nga mën koo photocopier ñeneen mën cee jot. ndax li gën a wér ci xam-xam lañ ci jàngale, loo xam du ay tàppale. li gën a wér ci xam-xam nga xam ne nit du mën a wax lu ko gën a wér mukk. segg nañ ko, seet nañ ko ba mu wér, ñu jàngale ko mu tegee cim xel ak xam-xam. kon vidéo boobu lu jar a topp la, ndax burju yépp fa ñuy tàmbalee ak fa ñuy yem, ak seeni bidiw yeneen topp, ak seeni bis, ak seeni sarax, ak seeni nature, ak seeni couleur, ma nga ca vidéo ba. te mi ngi ci YouTube bi. waaw mi ngi ci YouTube bi. démb lañ ko def, démb ci ngoon 3 heures ba 17 heures nangam, nga xam ne ñetti waxtu yi ñetti minutes moo ko manqué. ñetti waxtu 2 heures de temps yu teg 57 minutes.
ñu ñaan ku ko bind tamit soo ñu ko mën a yónnee ci sama whatsapp nga yónnee ma ko 312 86 39 ngir ma mën ko jotale ñeneen. Sëriñ Xaadim Bambaloo ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax macha allah ak mboolem ñi ci jotaay bi yépp rek. kon vidéo yi li tax ñu koy def ngir mu gën a mën a jàppandi ndax doo man ku la woo ci téléphone nga wuyu ko, doo man ku laaj ci whatsapp ndax whatsapp bi li ci nekk ci ay question man mun ma koo tontu mënta nekk sax. moo tax nag bu ñu amee temps rek dañuy ñëw leeral loo xam ne liñ koy leeral ñépp a koy bokk. defe naa nag temps bi nit ki am ci leeral loo xam ne xam-xam rek la nga xam ne mën na koo ngir nit ñi mën koo jariñoo, nit ki war naa mën a am temps bu tonoon pour déglu ko bu fekkee soxla na xam-xam. kon ku yittewoo wàllu burji yi moom ba addunay tukki soo demee YouTube da nga ko fekk loolu bu fekkee YouTube yàquwut te ku ko xas déglu nga bind ko da nga am xam-xam bu wér boo xam ne lu adduna yàgg-yàgg lee mën a wóor mooy fii ba ñaari junniy at loolu moom dara du ci sensé moom ci burji yooyu ak seeni bis ak seeni nature fii ba ñaari junniy at mbindeef du ci mën a dindi dara baa mu ciy toxal dara baa mu ci yàq dara moom te di ko teg ci xam-xam xanaa ci bakkan. tey na ñu dellusiwaat ngir fas yéene waxtaanaat ci wàllu burji yi ba tey leer yi nga xam ne mën nañoo ànd ñoom ñëpp donte sax dem xawoon naa leer mais tey dañ ko bëgg a leerlaat. ñuy ñaan tamit ku ko mën a bind nga bind ko te ku ko bind boo noppee nga yónnee ñu ko. maanaam boo duggee sama profilu TikTok bi TikTok bi boo ci duggee fi sama profil nekk ci lignement bi rek YouTube mi ngi foofu soo bësee YouTube rek da nga gis vidéo bi ma nga fa. vidéo bu leer la. ñu bàyyi xel lool kon ñu fas yéene ànd ak yéen waxtaan wi tàmbali nag ci burji yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mën a ànd ak burji yi nga xam ne bu ñu àndee jafe-jafe lay indi ak yu mel noonu. defaat ci tënk bu gàtt rek ku ci am question tamit du jëm ci wet googu suñ ci mënee tontu ñu tontu ci ñu bàyyi ko xel. kon xam naa suñ ma ko mayee benn leeral bu gàtt rek ci wàllu majmuatu samsiya mooy lañ tuddee système lumière bi. xam naa ñu ñeent ci digg bi mën a tëj micro mu tëj ko waaw sange bi waaw. ci wàllu système lumière bi ñu def benn leeral boo xam ne kay mi ngi nii maanaam YouTube bi mi ngi nii def nañ ko ci YouTube bi suñu Xaadim lii ci YouTube bi la nekk boo demee sama compte YouTube rek mi ngi noonu ñi ngi ci bind mi ngi nii Serigne Mor Asta Touré Serigne Mor Asta Touré compte YouTube baa ngi noonu ku ko dem danga fa fekk vidéo bi waaw mi ngi nii Serigne Mor Asta Touré YouTube danga ko fa fekk mi ngi noonu photo jumaa ji moo ci nekk sorool bu ndaw bi ñu bàyyi ko xel. kon ma def benn leeral bu gàtt ci wàllu système lumière bi ci nim tëdde suñ ma ko mayee. te mooy yi ko composé muy jant bi ak suxura ak mustari ak Nipton ak al ardu bi ñu nekk ak miriq ak Uranus ak soxal bu ci nekk ab diiram lan la suusum ku ne xam na ko. at mi suur yi 365 suur la ak juróom-benni waxtu waaw 365 suur ak juróom-benni waxtu mooy atum ñu ne ci kaw suuf si. bu dee xotaarit 88 suur la wër bi mu wër jant bi am atam juróom-ñett fukki bis la ak juróom-ñett mooy xotaarit Mercure. bu dee suxra te mooy Wanus 225 suur la am atam ndax yooyu dañoo jege jant bi bu dee Miriq 6000
maanaam 687 jours la am atam 687 jours juróom benn téeméeri bis ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar bu dee mustari 4333 jours 4333 jours ñeenti junni ak ñetti téeméer ak fanweeri ñett ci ay bis moom la mustari doon Jupiter bu dee soxal 10759 jours soxal 10759 fukki junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent ci ay bis bu dee Uranus 30687 jours 30687 jours fanweeri junni ak juróom benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ci ay bis moom Uranus ci buy wër jant bi loolu mooy ay bisam bu dee Neptune kooku ay bisam mi ngi nekk 60190 jours 60190 jours juróom benn fukki junni bis ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ci ay bis moom la doon yooyu ñooy système lumière bi nga xam ne moom laa bëggoon a tënk pour mu leer ci bopp nit ñi ñu bàyyi ko xel ngir ku ci mën a jàng man cee jànge léegi nag asamaan si xulumawul felek mooy astronomie yi dañ ko séddale ci beneen façon muy ñaar fukki xaaj ak juróom-ñett mooy 28 xaaj dañ ko diviser 28 pàcc bu ci nekk am mansila boo xam ne weer yi daf fay romb weer wi mansila bu ci nekk dana fa wàcc ci ak guddi maanaam guddi gu jot ak mansila ba muy nekk bu ëllëg de mu nekkaat ci beneen mansila mooy beneen wàccuwaay beneen tuur maanaam ñaar fukki xaaj ak juróom-ñett wal xamaru xadarnaahu manasila bu dee ci foofu ñaar fukki xaaj ak juróom-ñett lañ ko xaaj yoo xam ne xaaj bu ci nekk weer yi génn guddi la fay sax dépassé ko demaat ci beneen bu dee jant bi mansila bu ci nekk dana fi am fukki fan ak ñett mansila bu nekk jant bi fukki fan ak ñett la fay sax loola ci lañ sukkandikoon ba génne weeri biir yi mansila yooyu mooy li ñu tudde iklil alxalb sawla naxaayim alball shahad saabi iklil alxalb shahad sawla naxaayim alball shahad saabi هنهد الشراء الطرف الجرش الشبرة الشرفة الحواء الشمال القفرة sabana mansila bu ci nekk fukki fan la ak ñett lay diiri mansila yooyu dam def micro bi mu tëj ko xam bu indi burwe mansila bu ci nekk benn mansila rek moo ci fukki fan ak muy jëpp yi ci des yëpp fukki fan ak ñett lay am
soo ko boolee muy 365 jours pour bu dee jant bi soo ko boolee bu fekkee daf ja xam naa si mu ko yenn buru ci biir bu fekkee buru ci biir ñuy ñaan ku dugg mu tëj micro ba tam xit man Cheikh Abdoulaye boo mën a tëj sa micro ba tëj ko kon ñaar fukki man si la ak juróom ñett kon 14 man si la nii 14 man si la nii ak juróom ñett mu jëmmal at yi nga xam ne moo bis yi nga xam ne moo nekk 365 jant bi man si la bu nekk 13 jours la koy def ba mu des benn muy aljabha mu def fukki fan ak ñeent loolu soo ko dajalee muy 365 jours yi nga xam ne moo nekk ci at mi bu dee weer wi nag man si la bu nekk guddi gu nekk ak man si la ba muy jaar man si la bu nekk weer yi genn guddi la fay def toxoo ci demaat ci beneen man si la mooy étape par étape bu dee jant bi man si la bu nekk fukki fan ak ñett la fay def ba mu des man si la aljabha bi nga xam ne moo nekk ci njëlbeen gi loolu tamit lu ma bëggoon sànn la xëy na danañ ci ñëw ci lu gën a leer ci wet googu ma ñëw ci xeeti burju yi nga xam ne ñoom dañu mën a composé dañu mën a ànd 100% nga xam ne bu ñu àndee moo xam jëkkër ak borom kër ak soxnaam la wala nit jëwrin ak maanaam sëriñ ak dongaam wala ñaari xarit wala njaatige ak akum mbindaanam wala ku mën a doon daal bu ñu foofu saabo bu ñu àndee rek ñaar yooyu bu ñu dajee ànd bi dafay yàgg te day neex te du am benn jafe-jafe wala boog mën naa bañ a bari ay jafe-jafe yooyu ci ni mu toftaloo te mooy burjul jad yi ak burju sawru ñaar yooyu bu ñu àndee seen relation léppay normal du am benn jafe-jafe burjul xasraa u ak burju sarataan la même chose bu ñu àndee ñooñu mën nañoo dund seen jiru dund doo dégg xuloo doo dégg xeex doo dégg jàppante doo dégg nangam burjul xaqarab ak burjul hóot tamit la même chose noonu lañ mel burjul asad ak burjul misaan burjul xamlu ak burjul dalwu burjul xawsu ak burjul jawsaaw nii la tëdde 12 burji daal di mat ñii ñoo ñu te afdalul abraaj min naaxiyatal istiqraar yi bu ñu àndee ci burji yi bu dee nit ak kami maanaam njaate gi ak liggéeykatam nit ak soxnaam sëriñ ak ñamu jiite ku nekk jëwriñ ak ñamu jiite bu fekkee yii nii la dëppoo rek doo dégg coow doo dégg xuloo doo dégg xeex voilà yooyu mooy burju yi nga xam ne bu ñu àndee ñoom seen relation dafay normal du am benn jafe-jafe ñu bàyyi ko xel burju yi nga xam ne yooyu ñoo gën a sax ànd yi ma njëkkoon lim loolu tamit dafa am nga xam ne ñoom bu ñu àndee kenn ku ne da ngay mën a muñal sa moroom doo dégg benn coow muy burjul xaqarab plus burjul xóot lépp dégg lay def doo dégg coow doo dégg yëngu-yëngu doo dégg xuloo doo dégg ñu am jafe-jafe
burjul xasraawu ak burju sawru te mooy li ñuy tudde la tour de Wiertz ak la tour de Semo yooyu te muy àndee doo dégg coow doo dégg burwe ànd bu neex bu tubaarkal la kenn ku nekk da ngay mën a muñal sa morom da ngeen di mën a déggante tur am benn jafe-jafe. burjul jadi pilis burju sarataan ñoom tam bu ñu àndee bu dee nit ak soxnaam doo dégg xuloo doo dégg xeex doo dégg dara maanaam ànd ba day neex ba moom fu ñu àtte waaye doo dégg foofu ko fa àtte mukk waaw kenn ku nekk dangay yaatu dënn ci sa morom. burjul xaml ak burjul asad la même chose burju dalu pilis burjul miisaan burjul xawsu pilis burjul jawsaawu yii ñooy yi nga xam ne ñoom tamit ñoom fu ñu ànd rek kenn ku nekk da nga yaatu dënn doo dégg benn yëngu-yëngu bu dee fu ñuy liggéey la bu dee am réew la bu dee nit ak ñamu jiite la bu dee ca marché ba la fu mën a doon léppay daal du am benn yëngu-yëngu. mu desaat am beneen xeeti façon boo xam ne ci burju yi bu amee kenn du may sa morom dara léegi lañuy teqali ko maanaam kenn du mën a muñal sa morom amul sa xaarama ñëw mooy léegi da nga ko gis ñoo xam ne dara duñ ko man duñ ko kenn du man kenn ci ñaar ñoo xam ne dara duñ ko mayante la koy waral mooy ca burju yi la mooy burjul xamlu ak burjul xaqarab gis nga ñaar yii borom burjul xamlu foo ko fekk day bëgg burjul xaqarab mais du sotti ndax burjul xaqarab mooy bañ te bëgg googu du ko arrangé mooy gis nit koo xam ne day sonn ci loo xam ne ci koo xam ne da koy lor rek te mënta bàyyi da ko gis jigéen ñi mu topp góor goo xam ne amul ko benn njariñ lor ko guddeeg bëccëg te du ko mën a muñ tapxul xamlu moo bëgg xaqarab te ñoom ñaar bu ñu àndee du sotti. burju sawru ak burjul asad ñi tam bu ñu àndee rek kenn ku nekk sa xalaat dalay doy doo nangoo may sa moroom dara. burjul xawsu ak burju sarataan ñooñu tam duñ mayante dara moo xam ki daa nekk góor ki nekk jigéen dara duñ ko mayante pour mu leer. burjul jadi ak burju dalu duñ mayante dara ndax kenn ku nekk sa conscience daf lay doy say xalaat daf lay doy te da ngay jàpp na sa moroom ji yaa ko raw wala yaa ko tane. burjul miisaan ak burjul xuut ñoom tamit duñ mayante dara kilaaxuma muqtanex bi àndoo xalaa xaqin ku ci nekk da ngay jàpp yaa ni ci dëgg bu doon kuy opposé ak nguur ñoom ñaar tubaarkàll kenn du may sa morom ku ci nekk jàpp na ne yaa gën a baax yaa gën a kii la koy waral mooy day fekk ñu seeni buur ju mel nii. bu doon da nga jiite parti politique nga gis ñaar ñoo xam ñoo bokk benn parti mais duñ mën a jaaroo taal ndax kenn xam ne da ngay jàpp ne yaa ëpp si kii bi fekk la leen ko def mooy seen burj yi moo am mooy problème bi mooy burj yi ma lim. burjul xamlu entre burjul xaqarab mooy la tour de Bélier entre la tour de Scorpion la tour de Taureau entre maanaam contre entre maanaam ak la tour de Lion ñooñu duñ mayante dara pour mu leer. la tour de l'Arc entre la tour de burju sarataan duñ mayante dara. la tour de Cancer ñii moom mënuñoo def lu àdduna yàgg-yàgg. ñi nga xam ne nag ñoom burju yi nga xam ne nag ñoom ñooy tànneef yi maanaam fu ñu dajee rek mooy doon tànneef yi gis ñaar ñoo xam ne seenu xaritoo day dem ba yéem ñëpp wala seenu mën a ànd wala jëkkër ak jabar joo xam ne dañuy déggoo ba day jaaxal nit ñi wala ku yor ay emploi di liggéey ñoom ngeen déggoo gu toll ni déggoo sa ñaar dégg gu toll ni day jaaxal nit ñi dafay fekk ne seen ñaari burju yi dafa bokk ci burju yi ndax burju yi foo leen fekk seenu déggoo lu jaaxal nit ñi lay doon doo leen dëkk ci dara ci xeetu coow ak kontrante yu mel noonu kenn du leen mën a jaxase kenn du leen mën a liggéey kenn du leen mën a teqale lu nit mën a def tamit sero te mooy burju yi may bëgg leen. burjul xawsu la tour de l'Arc entre burju dalu la tour de Wiertz ñaar yi
kenn mënut a dox seen diggante ñii ñoom lañu tuddee ndey ak baay burj yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay nga xam ne ci lépp la ñu déggoo ci misaal ni ndey ak baay mel entre ko ñàkk ndey ak baay mel ñoom ay mag ak rak lañ ay mag ak rak lañ dañu mën a dondante dañu mën a wuutuwante dañu mën a dimbalante te am na yërmaane ju leen di lënk muy la tour burjul xawsu ak burju dalu la tour de l'arc la tour de Versa burjul jawsaaw ak burjul xamlu burjul jawsaaw ak burjul xamlu la tour de Semo la tour de Bélier ñii tamit la même chose kenn mënut a dox seen diggante seenu ànd day jaaxal ñëpp burju sawru entre burju Sarataan mooy la tour de Taureau ak la tour de Cancer ñii tamit la même chose comme ndey ak baay ci lépp ak lu leen mën a boole ci àdduna kenn mun leen a teqale kenn mënut a def seen diggante tamit looral ñu yàqoo burjul Asad burjul Misaan la même chose mooy la tour de Lion la tour de Balance la même chose burjul Hut burjul Xasaraaw ñoom tamit mooy la tour de Baleine la tour de Wiyers ñoom tamit la même chose yii moom ñooy ñu tudde afdalul asiqa du bokk ndey ak baay ñi ci gën bokk ndey ak baay gu mel na mu war a mel burj yi noonu lañ mel waaw xam naa ma yemante ni foofu ba ci kanam tuuti incha allah danañ ci gën a yaatalaat waaye daa ñu xam ne noonu la tëddee noonu la amee tamit ci burj yi façon yoo xam ne dara mun leen a dajale waaw dara mun leen a dajale kenn mun leen a boole lu adduna yàgg du mën a jarob taal loolu te am na ci burj yi danaa ci ñëw ci kanam ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen. asalaamaaleykum. waxtaan wi ñu defoon dem ku ko soxla nga dem ci YouTube bi mi ngi ci YouTube may ñaanal yiñ fi wax yëpp ku ko mën a bind boo noppee nga yónnee ñu ko ndax ñu mën koo jox ñeneen ñu ko mën a jariñoo. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi macha allah de waxtaan wi am na solo lool. am na solo lool. waaw am na solo lool maa ngi ko doon teewlu bu baax a baax. alhamdulilah. xam nga yii moom dafa nekk yoo xamante si moom nekkul nañu làmbatu yooyu maam lii moom wàllum scientifique la ak yooyu maam lii wàllum scientifique la. waaw ci biir ndeysaan. waaw da ngay xam ne lii ak lii noonu la demee. waaw macha allah sa waxtaan dama koy dégg wax dëgg yàlla moom ma xam ne moom am nga ci kii bu baax a baax daal. alhamdulilah ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom gën a yokk xam-xam bi. amiin dañ bokk gën a yokk xam-xam bi bu baax a baax daal ci barke Seexul Xadiim. alhamdulilah ñoo ko bokk. baax na waaw léegi comme man dama bëggoon a laaj tuuti. comme lu demee ni kii bi ni ñu ko waxee waaye comme man mi nga xamante si ni waaw man poisson la léegi man sama ay biddiw ak yooyu noonu ak ñi may compatible ak xam nga ak lan laa war a saraxeeg yooyu noonu mun daa bëggoon nga leeralal ma ko bu fekkee ne mën na nekk. maanaam. yow laa tuur bu Baleine mooy sa burju. burjul Hut mooy sa burju. maanaam man moom poisson la parce que maa ngi juddu. intervalle le 3 mars mooy burjul Hut rek ci gàttal. mooy burjul Hut waaw. dañ ko wax la tour de Baleine mooy di gën a siiw moom la ko anglais di wooyee. Baleine mooy jën yu mag yooyu ponk la jën yu ngand yi. waaw. tur woowu lañ jox burj bi. moom mooy 12e burj. mooy dernier burj. mooy 12e signe waaw mooy dernier signe waaw. mooy 12e signe ci gàttal ci tënk. dëgg la. moom nag couleuram verte bleu. couleuram. voilà. verte bleu. biddiwam mooy Nipton moom laa fi doon wax léegi sànq. Nipton waaw. naa ko fi sànq léegi ci bi may def waxtaan ci wàllu système lumière bi benn bu nekk. waaw li mu wëri jant bi. dégg naa ko lépp dégg naa ko bu baax a baax kay. Nipton boobu mooy sa biddiw. d'accord. bu dee sa tabiya ndox la. ndox waaw. ndox mooy sa tabiya.
ñuy tuddee la pierre de lune mooy am na xeeti xeer yoo xam ne moom lañ tuddee xajarul xamar kooku mooy sa per bu doon defar jaaro waa daal. kay voilà foofu tamit bëgg naa la fee laaj tuuti nag comme maanaam man mi comme par exemple aqiqa bi waaw maanaam comme genre per bi man su ma doon def jaaro ban façon per laa boo xamante se ni daal dana baax ci man lool. waaw per bi xaqiiqa moom baax na ci ñëpp waaye ku ne am na per boo gën a jagoo. pierre de lune bi ñu tuddee pierre de lune xeer boobu. moom ngay laajte ci ñiy jaay xeer yi ñiy jaay per yi dañ koy am. d'accord. boobu moom tubarkal la. incha allah léegi maam bu comme boobu noonu comme genre kii boobu noonu maanaam foo ko mën a amee maanaam marché nga ko mën a amee wala soit moom ngay laaj géej gi ñuy jànge wala. waaw boo demee ci ñiy jaay per yi rek am na ñu koy am ñu bari am na tamit ñu koy importer di ko jëlee ci réew yi di ko indi fii. léegi moom lépp jàpp incha allah macha allah wallahi kontaan naa lool parce que man su ma gisee kuy wax ci xam-xam damay kontaan wallahi laasim maanaam lii dafa yombul. wallahi kontaan naa lool wallahi laasim. alhamdulilah yàlla ñu ko yàlla defal. waaw léegi aussi comme man su ma doon génne sarax comme man mi nga xamante ne waaw comme poisson la man su ma neexoon kon mën naa génne ndox wala yu demee noonu ay ndox wala yooyu noonu wala. comme tamit ndox la yooyu lu mel ni ceeb bu ñorut. ceeb bu ñorut aussi tamit c'est possible. ay jën ak xeetu ndawal gu ñorut ak yooyu yëpp ci say wala soow ak diw ak yooyu yëpp say sarax la. d'accord man nag dama jàppoon ne nag ndox kese laay génne nag. itam mën nga ko génne. d'accord merci beaucoup jërëjëf waaye kontaan naa lool wallahi laasim jërëjëf. burjul asraaw ñu may ma sëñ Maam Baara mi laaj burjul asraaw la tour de Vierge moom waxoon naa ko burjul asraaw mooy burju boobu kii naa ko enregistré naa ko mooy bi nga doon wax naan waaw comme koy laaj ci écran bi tuuti ma bëgg ko leeral tënk bu gaaw rek xam naa ma nga ca vidéo def naa ci benn vidéo ci TikTok ku ko soxla ci YouTube bi ku ko soxla boo demee fekk ko fa waaye borom burjul asraaw bu na xam ne kaw vidéo mooy mercure burjul asraaw nangu na mboolem xeeti couleur yi ñeent yi couleur bu mboq couleur bu bleu couleur bu vert couleur bu ñuul yëpp nangu na ko. léegi sëñ Mor. Mbacke. waaw man léegi man comme nee nga man sama kii la mooy burju xawma léegi man ñi ma compatible man ñoo xamante ni compatible na ak ñoom. yi nga xam ne poisson bi maanaam compatible nañ maanaam mën nañoo ànd daal mën nañoo nekk. yi nga xam ne yéen man ngeen a nekk. yu baree bari la maanaam yow parce que sànq damaa dégg sànq nga wax nga ne damaa dégg sànq waa kay dama. maanaam yow sa burju mën na ànd ak burju sarataan mooy li ñu tudd la tour de cancer. compatible na ak cancer waaw. mën naa ànd ak burjul xaqarab la tour de scorpion. waaw. mais scorpion dañoo xaw a métti de scorpion dañoo xaw a métti de. métti nañ waaye yéen moom mën ngeen ànd moom. waaw. mën ngeen ànd tubarkal. waaw. scorpion dañu am ñoom tubarkal daal ñu ngi noonu. ñoom dañoo xaw a tàng loolu mën ngeen ànd tamit mën nga ànd tamit ñeneen yu dul burju lu mel ni burjul asraaw bi wax mën ngeen a ànd. d'accord mais ban moo ci gën a maanaam mais yooyu yëpp maanaam ban moo ci gën ci man ci yooyu yëpp ban moo ci gën a efficace daal ci man. yow burjul misaan. misaan mooy ban signe. ma asax dama juum de jublu ma wax boobu. burjul asraaw moom nga gën a mën a composé. asraaw waaw mooy ban signe maanaam signe ban la. mooy la tour de Vierge. Vierge waaw Vierge waaw. mooy sixième burju. Vierge waaw. sixième burju. d'accord. kooku moom tubarkal la. burjul asraaw moom. waaw. baax na kon après danaa jéem a liggéeyante boobu incha allah man nag dama jàppoo de sax maanaam capricorne yi laa gën a kii parce que xam nga capricorne yi ñoom en général ñoom xam nga dañuy nekk ñu kii daal ñoo xamante ne dañuy tee ñàkk problème. mooy xaqarab rek kooku. même la tour de cancer mën ngeen ànd. signe cancer. mën ngeen ànd ba tey.
d'accord mais daal ñi ma gën a compatible moom mooy kii bi daal mooy bi nga waxoon kii bi. signe de wërsëg vierge bi incha allah d'accord. jërëjëf kontaan naa lool wallahi jërëjëf jàng naa si lu bëri macha allah yal na la yàlla defal jàmm waaye jërëjëf. amin ñu bokk ñun ñëpp. ñu bokk ñun ñëpp. bisimilah fekk am na ku may dégg. bisimilah. sang bi Cheikh Ahmadou ñu ngi lay delloo siyaare bu baax Serigne Ahmadou maa ngi lay siyaar bu baax di siyaare mboolem ñi àndal jotaay bi Serigne Sidi Muxtaar maa ngi lay siyaare baax sama wëllëre maa ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm ak tawféex di ko sàkko ci yow la tour de Lion sëriñ bi laaj loolu la tour de Lion xam naa écran bi di ko laal bi mooy tax mu kii nañ dooleel live bi laal bi rek ñuy laal écran bi ci bi di ko bës di ko may kii dan tax mu live bi du am problème bu dul rek live bi day daw pour nga mën a kii kenn day xaw a jafe la tour de Lion kii laaj loolu moom ki mu gën a mën a àndal mooy la tour de Verseau mooy burju dalu ak burjul asad ñooñu tubaarkal la waaw tubaarkal ak burjul asad ak burjul misaan tubaarkal la mën nañoo ànd ñooñu moom tubaarkal burjul asad ak burjul xaqara moom mënuñoo ànd waaw kii laaj wàllu Lion bisimilah ku nekk ci kii bi la tour de balance. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Mor maa ngi lay ziare bu baax. ñoo ngi delloo ziare bu baax ñu ñaan mbokk yi ñuy laal écran bi dana tax. jàmm rek naam Touré ana waa kër gi. Cheikh Bassirou ñu ngi lay ziare bu baax. ñu ngi sant bu baax kay Touré alhamdulilah. yéen a ngi ci jàmm. ñoo ngi sant bu baax di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi. alhamdulilah ñoo ko bokk. di sant bu baax ñoo ngi koy topp boobu ba léegi waaye xam-xam rek moo ciy bàyyi ko wax dëgg yàlla. alhamdulilah. bëri wuy sax lu ñuy toppi jotaay waaye yow sa jotaay moom fu ñu ko fekk rek dañ koy topp. ndeysaan da ngeen baax rek. dana baax rek dama naan yow université nga. ndeysaan seetal loolu alhamdulilah. dama am benn gént gu ma fi jaaxaloon nag ma mënoon xaaral ma laaj ko sëñ Mor ba xam ndax dana ma ci mën a indil ay tegtal. waa gént. damaa gént sama tuut tànk bu ndaw bi. maanaam gaynde gént gaynde mu réer daal gaynde lekk ko. waaye nag maanaam fekk gisuma fi ko gaynde gi lekke. waaye gis naa deret daal yuñ jama gaynde moom moo ko lekk waaye gaynde gi moom teg naa ci sama bët. dama ko gént bët ci gént rek mu xawoon am ak jaaxle lool ci man nag. ba ca des ma doon laaj maanaam comme man sama date de licence bi comme man bi juddu le 8 novembre 1987. ndax dinaa mën a dëppoo ku juddu le 23 septembre 1992. maanaam kañ nga juddu. le 8 novembre 1987. 8 novembre. waaw 1987. le 8 novembre. nga xam ne yow sa burju mooy burjul xaqra. waaw. laa tudd Scorpion ak ku juddu lan.
le 23 septembre 1992. 23 septembre. 1992. moom Burjo mooy la tour de la Burjul Misaan. Burjul Misaan. la tour de balance. moom tabixaam ngelaw la. yow sa tabixa burju boo waxoon léegi. ndox. waaw xam naa du lool man ngeen ànd waaye du lool de. foog ngeen am ay réeroo léeg-léeg. waaw loolu wér na waaw. foog ngeen am ay réeroo léeg-léeg ndax ñoom fu ñu ànd rek foog ñu am ay tuuti réeroo doon dañ ànd ak ay diggante waaye daal léegi du ñàkk ay jàppanti. waaye kenn du ci gàllankoor morom ji daal ci wàllu. gàllankoor bu demee noonu moom xanaa kay léeg-léeg ngeen xaw a kii rek. waaye mën naa kenn du gàllankoor sa morom ci wàllu wërsëg ak dara moom. waaw daal ngeen xaw am ak yàqoo tuuti rek wala kéente. waaw. incha allah. waaw loolu baax na léegi gént gi laa bëgg nga dimbali ma ci. waaw gént gi waaw. xam naa ñu wax fàtte mbokki ne pour ñu bàyyi xel ne mbirum astronome la pour keneen ba ñënd ak gént. waaw maa ngi jéggul nag damaa dab jotaay bi nag damaa dab jotaay bi maa ngi koy tuub. ndeysaan damay bañ ñeneen andi gént yu bëri rek ndax su ma woote bi day yàq kii bi damay bañ mu jël waxtaan bi. waaw kon xam nga nu ñuy def dama koy bàyyi rek mu jël la ci ba jokkoo ci suuf rek kon waaw. bala mën naa ko tënk sax moom ndax ñu tënk ko rek mu bañ a kii ndax. waaw. waaw maam kooku na wattandiku rek soo na wattandiku. waaw. ndax mën naa doon gaañu boo xam ne wala jàppante boo xam ne day ñëw. waaw. te suba mbirum yoon mën na caa am wàllu yoon. waaw. na wattandiku loolu rek lay tegtal maanaam mbir moo xam ne mën naa mujj ci yoon. mën naa mujj ci yoon waaw. xëy na saa boo ko gisee ci lu mel noonu rek xamal ne yoon mën na caa am. yoon mën na caa am waaw. mbirum kilifa lijjanti yi dugg fii génn fii moo tax na wattandiku bu baax. baax na incha allah. wala mu sarax lu mel ni soow sax mën naa tax loolu suñu borom xam. lu demee di soow. incha allah soow waaw. waaw baax na waaye incha allah soow yaa. kii laaj sa sister laa xamul lu mu ci jublu. jërëjëf. maa mbokk mi bind ci kii bi laaj sa sister lan la jublu ci loolu. bismillah ku ne ci kii bi bismillah. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi ziar. ñu delloo ziar ndax xam naa boo mënee may rek ma tontu kii tuuti rek mu door a àggale. waaw. damay may tuuti rek mën ngaa téye bul sa micro ñu des ñi ñu tëj seen micro tuuti. waaw sang bi ci suuf bu mënee tëj ma àggale kee rek wala kii mën a tëj rek. waaw man maa d'accord léegi kii laaj Abdul Ahad Thiam mu ne burjul xamlu ban burju moom baax si moom. burjul xamlu la laaj bañ burju dalwu baax na ci moom mën naa composé ak moom boo doon wut soxna wutal soxna burjul dalwu la tubarkàlla wala nga wut koo xam ne burjul xawsu la surtout bu dee burjul xawsu sax kooku moom balaa déwén nga seen moom tubarkàlla wala burjul asad ñii ñëpp koo ci àndal rek rawat na burjul xawsu moom léegi tey sa lépp dox ci niñ ko mën a misaale parce que da ngeen di déggoo 100% seen léppay déggoo ci wërsëg yi am lu nekk lépp ci ñett yooyu ma lim bisimilah soxna si. bisimilah. bisimilah. salaamaaleykum. ñu ñaan mbokk moom bu fekkee mën naa tëj micro ba mu kii rek ndax ñu mën a kii. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. ñu ci la maa ngi siyaar baax. sang bi ñuy delloo siyaar baax. naka taw feex lépp jàmm. alhamdulilah. waaw ñun ñi nga xam dañoo juddoo ko yor te xamul suñu date de naissance. date bi moom mun ñu koo jàpp waxuñu dara. waaw mbokk bi kii bu mënee teg ceeb bi xam naa mu daa mel ne day indi ab buré bu ci nekk. sëriñ ku ma nañ sëñ Kutur Saar ku ma nañ sëñ Saar bu dee muy dégg. allo. loolu
loolu ñun dañoo dal ñun ñi. asalaamaaleykum. dëgg Fall ñu ngi lay delloo siyaara baax. waa sang bi sëñ kii sant yàlla. waaw ñun ñoo yàlla ñu juddoo ca dëkk ca àll ba Kajoor nga ñun moom daanaka moom dañ naan ñun 1985 nga judd wala 80 nangam wala ñoo xam benn dat. nga xam ne du xam dara daal. waaw ñun loolu la yàlla dañoo dogal ci ñun. te itam du ngeen ko mën a xam ci ni ñu tudd weeru wolof wala atum wolof. non ñun ay jamono sax maam nangam la ñuy wax ñun waaw même jamono boobu sax boo ko waxee ko xam mën na cee sukkandiku man comme masal tey boo ma waxee xam nga léegi ñu naan atum sëñ Basiiru wala atum sëñ nangam. wala yooyu. ñun nag xam nga suñuy maam la ñu doon wax naan atum maam Dawda Jaxate ak nangam ñun jaxate xam nga yooyu am gën a xam ko. non lu am important lay wax di billaay wallaay man mi moo dal de. xam naa li nga wax bu baax loolu kay xam naa ko fii mu nekk nii sax dama koy gis. xam nga ñun Kajoor lañ juddoo moo tax quoi jamono yooyu loolu la ñuy wax quoi. may nangam ba atum basi maag atum dugub ja atum ndox mu bari ma. waaw xam nga ñun loolu la ñu yàlla dogal ñun moom ci loolu lañ am. suñu kër di jëndi sax ay 6 mois lay doon quoi. ay suñu kër dante yi dañ koy lijjanti nii rek yaa gën a xam quoi. d'accord léegi. xam nga danaa la jox benn numéro sëriñ nga woo ko xañ na boo ko waxee yow sa tur rek wala sa turu kii xañ na mën na lijjanti di lijjanti ba génn date. wax nga dëgg de. léegi da ngay jël numéro ma jox la ko. waaw. ana mooti sax. 76. waaw 76. 940. 940. 41 18. 940 41 18. waaw boo ko woowee nag si numéro moo ñu boole mu nekk jokk mu fexe laa génneel sa bisu juddu. wax nga dëgg. moom bu ko génnee man su ma kii xañ na ni mën koo kii. waaw sëñ bi jàppale ma ngir jëm sëriñ Sall nga tegal ma benn gént rek bala maa dem incha allah. waaw xam naa loolu da lañ doon wax léegi. lu ma ci man ndax bu ñu xasee dugal gént gi de boo tudd débat bi day daal di soppiku moom. non sëñ bi benn rek sa kal bi ma ko ñaan njaxare bi rek benn rek. bisimilah xanaa ñu kii rek bisimilah. dama gént nekk ci benn am néeg sarale ay sëñ daal dafa jàngale ma dikk di jàll fi may jàll nag mënuma bunt bi may war a génn mënuma bul génn ma taxaw. waaw bisimilah waxal. dañoo gént dugg ci comme ça néeg yi mag njëkk yi nga dañ am ñaari bunt. waaw am ku fay jàngalee ma dugg ci bunt dugg ci biir néeg bay jàll sëñ daay na bul jàll te ki mi wax na bul jàll nag am muuma la ma toog mënu waxutu man waaye ki muy téyal li muy jàng moo bind wax ko moo expliqué ko mu dong na ma jàllal gént googu laa gént. da ngaa gént dugg ci néeg bi ñuy jàngalee alxuraan. waaw léegi. buntu saral la nii ma dem ba ma dugg mën a ma yóbbul jàll. mu ne la bul jàll. waaw te waa ji mënu ma wax ak moom te ki mu téyel daal moo ko bind wax ko mu doog ma bàyyi ma jàll waaye dana moom da ngay taxaw moom. te buntu saral da ngay ñëw jaar jàll. dañoo jaar jàll. waaw. gént dugg ci am néeg fekk ñu fay jàngale alxuraan nga bëgg a jàll am ku ne la bul jàll. waaw loolu la muy tete mooy am na ko taxaw temm ci am na jënn jëf ju baax jooy def wala yu mel ne mu taxaw temm ci yàq ko. am na ko taxaw temm am na lu taxaw temm ci yàq wala mën naa doon nit mën naa doon leneen. benn mu doon nit wala mu doon xeetu jaamu gooy def wala lu jëm ci yàlla looy def ba nopp am leneen lu ko mën a yàq. la ko mën a yàq rek mën naa doon nit moom mën naa doon tamit jumtukaay yi muy sa portable wala muy télé wala dara. wax nga dëgg. voilà tënk rek ñu baal ma nag. waaw maa ngi jégalu baax kontaan naa bu baax numéro naa ko woo 640 naa la woo incha allah rabbi. jërëjëf waay sëñ bi yàlla na toll jàmm ak xéwal. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Mor. sang bi. Touré Diawo sëñ Bada Jabaay. sëñ Bada Jabaay ñu ngi lay nuyu di la siyaar baax. soppe bi ni nga def. alhamdulilah ba tey nañ ci jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah. bàyyi yaram bi
maa ngi sant bu baax. ñu ñaanal fu mu toll mosu noo gisee de waaye dañuy ñaan yàlla rek suñu borom gisee amin nañu fàttul yàlla te sëñ Tuubaa amin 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 boole ko ñun ñëpp. ngi lay ñaanal fu mu toll wér ak wér leen barkeel alhamdulilah yàlla na ko yàlla nangu. barke Cheikhul Khadim amin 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 te ñu bokk ñun ñëpp. alhamdulilah liggéey bi ñu ngi koy rafet lu baax a baax a baax a baax alhamdulilah yàlla. yal na ci yàlla teg loxo te barkeel na amin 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 barkeel ko amin te lépp ànd ak tawfiix. Cheikh ma Samba amin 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 dama doon laaj suñu date mi ngi nekkoon le 5 8e mois 5 waaw ñu août ngi siyaare bu baax ñun tamit. waaw 5 août 1954 le 5 août. waaw le 5 août. waaw 5 waaw 1954. 54 le 5 août 1954. waaw le 5 août 1954. ñu ngi bisu alxames. waaw bisub alxames. juróomi fan ci weeru tabaski. fukki fan ak ñeent ci burjul asad mooy la tour de Lion. waaw. tour de maanaam Lion sa burj mooy burjul asad. waaw burka asad waaw mooy sa burju waaw. waaw bu dee sa nature mooy maanaam sawara la. sawara waaw. waaw mooy sa maanaam sa bindu daal sa nature ci ñu ko mën a tënk. waaw bu dee say xeetu sarax. waaw sa bidiw mooy jant bi. bu dee sa xeetu sarax mooy lépp luñ togg ba mu ñor rek. wér mën na nga ko def sarax. wér na waaw lépp loo xam ne togg nañ ko ba mu ñor rek sa sarax la. wér na waaw bu dee burj yi nga gën a mën a àndal. ci misaal. mooy burjul misaan. burgu nishaan misaan waaw. waaw moom bokk na ci yi nga gën a mën a àndal ak burjul jaw saawu. parce que ñooñu boo leen àndee rek sa solution da ngay daal di am solution ci yoon yu bari. nga dëgg de nga dëgg de barkalla bu dee see sarax mooy lépp luñ togg ba mu ñor rek mën ko koo sarax diggante lépp mbuuroo lu ñor rek waaw yëpp. bu dee ci wàlli couleur yeeg yooyu waaw bu dee sa couleur mën nga amee couleur bu soon daal maanaam boo xam ne comme ni gaynde xaw a mel deru gaynde noonu gaynde yu soon waaw soon xaw mboq diggante nekk ci diggante xonq ak mboq. waaw couleur yooyu mooy gën ci yow ci misaal. alhamdulilah alhamdulilah incha allah rabbi. alhamdulilah jërëjëf xam naa bu kii daan jokkowaat incha allah bu soobee yàlla. borom barkeel barke sëñ Tuubaa gént yi doon naa ko kii waaye day yàgg moo tax waaye bii am naa gént koog dafa maa xaw a kii waaye waaw moom day maa koy wax léegi damaa gént bu xasee jaxase programme bi day mujj. waaw daanaka day daal dem ci loolu te nit ñoom mbirum géntoom dañ ci xaw a kii boo xasee dugul gént rek boo tuut. waaw maa ngi koy wax sang bi fi dugg léegi sax naa ko moo tax dañ ko wutal jotaay spécial moom pour wàllu gént yeeg yooyu. wax nga dëgg kon naa ko bàyyi ba beneen jamono waaw rek bu ñu ko defee nañ ko waxtaan boppam wax na loolu rek ci lay aju. incha allah kon naa ko bàyyi ba beneen jamono waaw naa ko bàyyi ba beneen jamono incha allah incha allahu rabbi incha allahu rabbi. jërëjëf sant nañ bu baax jërëjëf waaw li maa ngi jégglu de yaa ngi Touba wala yaa ngi waaw maa ngi Touba. ci fan ci jannatul maxwa. côté jannatu jant rek laa dëkk ci marché bi rek. ci marché bi jannatu bu bees boobu waaw marché jant bi rek. maa ngi dëkk Gédé foofu pourtant li ma fi ñëw bari na waaw seetal loolu. bu ma ñëwatee damaa ne fii boori Espagne nag waaw waaye bu soobee yàlla bu fi ñëwee daan fexe jokko incha allah wax ba nga ma incha ñëw allah te daara ji ci barke Sëñ Tuubaa incha allah bu soobee daañu ci dégg lool. waaw jërëjëf jërëjëf ñu ne ma tontu mbokk bi Serigne Ndiaye mi laaj sasistère yu mu àndal mooy burjul xawsu la tour de l'arc dañ ko tuddee ñaari tour yëpp sasistère mais l'arc mooy burju bi nga xam ne dañ ko tuddee burju fett comme bantu fett ni mel ñaari ak arc yooyu nga xam ne ñuy def noonu la burju bi xaw a mel ñu tuddee ko sasistère moom lay laaj boobu léegi ñu may ma xam naa balaa kenn dugg rek ma defal ko ci ak ab tënk bu gaaw rek incha allah ci ñi nga xam ne mën naa ànd ak ñoom nga xam ne tubarkàlla muy burjul xawsu burjul xawsu mën naa ànd ak burjul jaw saa u mën naa ànd ak moom mooy la tour de Semo mën naa ànd ak yooyu
bu fekkee mi ngi may dégg mi ngi koy déglu bu baax burjul xawsu mën naa ànd ak burjul jawsaawu burjul xawsu mën naa ànd ak burjul dalwu burjul xawsu mën naa ànd ak burjul xamlu mën naa ànd ak burjul lion waaye su waa ñoom ñoo koy ëpp luñ jariñu mën naa ànd ak ñu tuddati xeet yooyu mën naa ànd ak yooyu mi lim yëpp mën nañu ànd waaye yim gën a mën a àndal moom mooy burjul jawsaawu ñoom tubaarkàlla waaw ak burju dalwu mën naa ànd tamit burju dalwu mooy la tour de Verse yii mooy yi mën a àndal surtout burju dalwu ci doon laaj sa système pour leer na ñu jàll ci keneen loolu mën naa ko sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba ñi ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp macha allah salaamaaleykum man walada aleykum salaam wa rahmatullah 22 novembre 1966 waaw aleykum salaam bisimilah soxna si waaw salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah waaw sëñ Mor ñu ngi lay ziar ñu ngi lay delloo siyaar ba alhamdulilah yéen a ngi ci jàmm le 6 3 waa ñu ngi si jàmm bu baax kay léegi nga même ma leeral sëñ le 6 3e mois ma leeral sëñ bi tuuti ñu àgg ci sa laaj bi waaw mën ngaa téye ligne bi noonu rek ma leeral ko mooy ki juddu 22 novembre 1976 kooku burjoom mi ngi doon loolu mi wax noonu mi ngi doon bisub altane lundi di ñaar fan ak juróom-ñeent ci weeru diggu tabaski di benn fan ci burjul xawsu mooy burjoom 22 novembre 1967 burjul xawsu la tour de Sachisser mooy la tour de l'Arc mooy burjoom mook burjul xaqarab mënuñoo ànd catastrophe rek lay jur bisimilah soxna si soxna Ami waaw sëñ Mor ñu ngi lay ziar ñu ngi delloo siyaar baax bisimilah waaw waaw naka yaa ngi si jàmm maa ngi sant bu baax alhamdulilah waaw le 6 3e mois le 6 1958 waaw le 6 3e mois 1900 3e mois waaw le 6 mars 58 1958 waaw kooku mi ngi noonu bisu alxames allo waaw bisu alxames la tolloo loolu waaw maa lay dégg waaw bisub alxames sodi waaw fukki fan ak juróom ci weeru ci weeru baraxlu fukki fan ak juróom ci burjul Hôte la tour de Baleine mooy poisson 1377 ci gàddaay gi yow sa burju mooy burjul Hôte mooy fukkeelu burju ak ñaar burjul Hôte la tour de Baleine yaa ngi koy dégg bu baax maa ngi koy dégg waa verte bu la mooy sa couleur léegi kiyam lan la naturam la bu dee naturam ndox la verte ndox naturam ndox la waaw naturam ndox la sa bidiw mooy Nipton bi ma doon waxtaane sànq Nipton waaw mooy sa bidiw bu dee ay saraxam nag mooy luy doon ay kiyam bu dee saraxam mooy ceeb ndawal gu ñorul jën ak bépp gàncax buy ñore ci biir suuf ba tey ci ay saraxam la bokk soow ci saraxam la bokk leer na léegi bii le 20 octobre waa le 24 octobre ah ku moom date boobu le 24 décembre
boobu sama doom moo ko moom le 24 le 24 décembre dañ daan bañ di jël datu jàmbur koo xam ne comme kii buñ sañee daal kuy laaj dat ko mu doon datu boppam ndax de sama doom la sama taaw waaw sama taaw la ki ma lay laaj nii le 24 décembre waaw dama ne waaw le 24 décembre 2000 daa mel ni dañu déggante wut est-ce que doo bàyyi maa ngi lay dégg bu baax kay ndax doo bàyyi rek bu amee jot laajal ko boppam rek ku mën na koo laaj non moom xale la 10 ans rek la am 10 ans la am mënul nekk kii moo tax man maa bëggoon a xam kii am rek waxal bismillah waa le 24 décembre 24 le 24 décembre 2011 24 décembre 2011 décembre 2011 24 décembre waaw 2011 2011 mi ngi nekkoon bisub gaaw samedi ñaar ci fan ak juróom-ñett ci weeru tam xarit ñetti fan ci burjul jadi la tour de Capricorne burjul jadi mooy burjom ñetti fan la ca jadi waaw burju jadi mooy burjom luy natiiram nature bi lan la nature bi daa mel daa desee leer li ngay wax daal amen day dama koy ñëw rek nature am suuf la suuf nature bi ay kii ak yooyu nature am suuf la suuf la na nga koy jàppale nag boo ko jàppalee mu dem yow suuf la ma ne waaw na nga koy jàppale soo ko jàppalee mu dem waaw voilà parce que yéen ñaar seen sa nature dafa ëmb nature am surtout nga yaayam boo ko dee ñaanal wala nga koy jàppale tubaarkàlla soo ko yéenee sax mu dal ko voilà ma tënk ko noonu rek incha allah d'accord jërëjëf salaamaaleykum aleykum salaam sëñ Mor Absa ñu ngi ziar ñi delloo ziar baax di rafetlu liggéey bu baax a baax alhamdulilah ñoo ko bokk di ñaan suñu borom nga la taxaw gën la sam gën la barke daa min dama waaxu de amin dama waaxu de bismillah mën nga tab bismillah déedéet ay laaj doxal bismillah ñëwal bokk mbir mi moo tax ma lay tooñ laaj yu may laaj rek damay wàccal léegi bismillah dama dese fukki minute pour liggéey rek am ñett bismillah waaw maanaam damay gis ni comme ci yenn borom xam-xam yi am na ñoo xam te ne bu fekkee dañoo bëgg a génne buruj dañuy jël jëmmi at mi nga xam te ni moom la nit ki juddu am na ñuy def loolu ma gisaa ñeneen ñi day mel dañuy jël sa tur ak sa turu yaay comme bu ne diw def bintu nangam génne ko noonu am ñoom dañuy jël date bi daa koy diviser par 4 léegi maanaam loolu looñu ci mën a indil ak leeral daal waa xam naa sax def nañ ci vidéo damaa ngeen daa xaw a sori mi ngi ci YouTube bi comme loolu nga wax am na ñoo xam ne comme at meeg lañuy jël weer weeg yëpp am ñoo xam ne dañuy jël turu nit ki rek ak turu ndeyam calcul ko wàcce ko par 4 bu desee dara ñu yóbbu ko ci tabixa sàngam am ñoo xam ci beneen côté yu baree bare la yu bokkut waaye bi ci gën a wér nga xam ne moom moo dëppoo ak xam-xam bu wér kéng mooy nit ki bis bi mu juddu ci weer wi maanaam bis bi mu juddu ci weer wi ci atum jant bi dafa muy ci atum weer wi ndax ñaari calendrier rek fi nekk muy calendrier jant bi di calendrier weer wi benn nit bu ko ci calendrier jant bi mooy li ñu tuddee atum tubaab bi ak donte doonu ak li ñuy tuddee atum wolof donte doonu ñaari calendrier ñu seq ñoo fi doxal lépp lu fi nekk léegi ñaari calendrier boo ko ci xam rek mën nga koo xam bi ci des ñoom ñaar ñoo ànd amuñu wuute
loolu mooy li gën a dëppoo xam-xam ci doxinu weer wi wala suuf seeg jant bi ni ko alxuraan di jàngalee wala sunna wala ni ko science bi sax waaye surtout wala scientifique nga xam ne dara mënti nañ comme ni montar yi wéree heure yi noonu la loolu wéree boobu mooy bi nga xam ne mu wér dëppoo xam-xam nga xam ne dara du ko dindi yi ci des nag lu ci bari dañ ko doon nattale boobu nag léeg-léeg mën naa jam léeg-léeg mën naa ñàkk a jam maanaam ci misaal nit ki mën ngaa jël turam ci boppam jël tur ndeem wàcce ko par 4 bu la joxee benn muy tabixa naari yu bu la joxee ñaar muy tabixa suuf bu la joxee ñett muy tabixa ngelaw bu la joxee ñeent muy tabixa ndox boobu nag mën naa wér lu bari moom mën na wér lu bari waaye mën naa am njuumte léeg-léeg mu juum bu baax te itam loolu pour mu wér ki koy def il faut mu am ci ñetti xeeti xam-xam yum géeju yoo xam da koy xam-xam gu wér ñetti jumtukaay xam-xam yi indi loolu bi ci njëkk mooy day xam li ñuy tuddee ilmul xuruf xaraf yi ak li koy soppi ak li leen di xëcc bu dee suuf ak li leen di xëcc bu dee kaw ci misaal buñ nee sii ñu xam ne yaa ko xëcc buñ nee see ñu xam ne alif ko xëcc yooyu nit ki da koy xam ba pare da ngay gisoon dañuy boole ñaar yëpp buñ nee masal lu mel ni seen ñu bind sin soow def yaa def alif déedéet ndax see bi nga wax masque ak tomb googu alif koy xëcc waaye yaa amu ci dal na koy jàngal ci rahmaani alif rek ko koy xëcc waaye amul siin amul dara bu ñu ko jàngal ci alxuraan bu ne mu waliha dañu xam ne yàlla boo ne mu waleexa ci ñi koy jàng ñu xam ne alif kon ilmul aruf mooy ilmul uruf nit ki da koy jàng ba pare xam baat bu ne la koy sopp bu ne xaa isatu ñu xam ne kat siin su tooy la bu ne xastu ñu xam ne siin su tooy la waaye saa siin am na lu koy soppi mooy boo nee astu nekkatul siin su tooy boo nee aysatu nekkatul siin su tooy yooyu yëpp tamit nit ki da ko war a jàng ba pare pour xadat bi mën a wér su jàngee ilmul araf ba xam yi soppi maanaam baat yi li koy soppi ak niñ koy ndax léegi ñu prononcé loo xam ne nit ki li mu prononcé bu ko bindee mu wut du jàng lu mu prononcé da koy bind déedéet nit ki mën naa wax dara pare bu ko doon bind du bind dana am lu mu bindaaliwul ndax wax ak bind du benn loolu dama ci bañu dugg mu misaal mu xaw a gudd maslama Cheikh Salif Mbacké radiallahu taala anhu muy kalanteeg benn mbokk kenn ci dongo yi sëñ naa ko yéen maa ko yow maa ko Mbacké sa sant seen sant yu ñaar rek la sëñ naa ko maa ko ñaari araf dong la ba keef sëñ bi naa ko yéen sa sant yu benn araf la def ni ñu sant boobu mu ko wax ñu bari dañuy jàpp ñaari araf la fekk benn la ndax li ñuy tudd muy sant ba maa ngi jégalu nag ba benn araf rek la léegi nit ñi dañ ciy indi ak alsaqeer mooy lu mel ni xoo muy ba ndax li ñuy wax lañ bëgg a bind te loolu kenn ko bindaale sëñ bi ne ko ba de moo ne du ñaari araf benn dong la de muy ba léegi nag xilmul uruf yooyu bu ko nit jàngee ba noppi mu jàng li ñuy tuddee xilmul xadat xilmul xadat jàngi xilmul xisaab ñaaree tamit bokkunu ndax xilmul xadat ni alquran di jàngalee li tax la mu adada siniina mooy xadat mooy benn ñaar ñett waaye benn boobu nga wax li koy soppi lan la mooy xilmul xisaab bu doon ci weer wi su weer yi feeñee tey ñu xëy suba ñu benn fan ñaari fan waaye li ñu xamal ne weer wi tey bi mu feeñee nangami minute la fi am jant bi maanaam door a suux nangam la leere lu waral bu ñu demee ba ca léeg-léeg séntu bu njëkk muy mën a feeñ léeg du mën a feeñ kooku xilmul xisaab moo koy réglé mooy ñaari xaraf yi bu ñu dajee léeg-léeg ñu rotal benn araf bi indi benn képp loolu ci xisaab lañ koy xamee moo tax nit ki war naa géeyu ci ñett yi dama ci bañ a guddal nag bu géeyu ci ñett yi ba noppi nag door a mën a calcul parce que xilmul xisaab mu gën a jëfe fuuf xilmul xadat adat moom lu yomb la saa boo ne benn ñaar rek yaa ngi adat waaye benn ñaar boobu li leen di teqale kooku mooy xilmul xisaab li koy réglé ba du ëpp du yées
boobu nit bu nee na nangam la rek lim la wax noonu nga mën a xam lu mu doon kooku xisaabu koy jàngale loolu bu ci nit ki géejoo ba noppi nag ci lay mën a door a calcul nag ci turu nit ki ak turu ndeyam mu door a mën a gën a wér ci la ëpp bu dul loolu nag moom daanaka li ci wér du bari. wér na lool. ndax boo gisee sax ma laaj ko damay gis ni damay dégg borom xam-xam yi. ni 1995 wala 95 ñu ne ci biddu sangam lañ. xam nga dafa am ay téere dafa am téere yoo xam ne bind gi li ko indi rek mooy dañoo dafa am lu ñu doon dàkk di ko natt nga xam ne àgg woon ci yuqoo pour mën koo xam ñu nattale ko nattale nag moom léeg-léeg mën naa jub waaye léeg-léeg mën na mooy ci li gën a bari buuti xam-xam bi nga xam ne dangaa dox ba yegg ci masala nit ki bu juddoo ci dat sàngam ñu ne kii kat la 21 mars la juddu kooku dañuy daal di xam ne maanaam burju sàngam ci la juddu te burju boobu kat ku ci juddu lii mooy natiiram lii mooy couleuram et cetera loolu dafa leer loolu ba keroog muy faat du soppi ko li fekk dara du ci soppi ko bokk nag ak ñu ne diw tur sàngam ndax nit ki bi mu juddoo lépp lu ne ci moom da koy judduwaale muy natiiram muy nangam tur yi da koy dab tur woowu du ko dab tamit mën naa soppi ko ndax am na ñu tudde ñaari tur nit day judd ba am juróom-ñetti fan juróom-ñaar ñu doo ko wutalu tur te même bu faatu woon ci diggante bi teewu koo am nature teewu koo am couleur teewu koo am bindinu yaramam ndax ñetti fan yi mu fi judd te amagul tur day nàmp am na nature am na deret am na lépp bi mu judd na ci bidiw judd na ci burju judd na ci et cetera ci jamono même bu faatoo nature yooyu da ko yóbbaale kon tur yi da koo dab comme da koo dab nag dëgg la ci xam-xam ba ñuy jaar ba àgg ci foofu loolu moo jafe moo yómbewul ni ko nit ñi foogee kon daal ni moo gën a kon waaw xam nga date moom yàlla chaque jour date ci la maanaam date mooy li nga xam ne yàlla dafa ni maanaam lépp lu mu bind da ko numéroisé maanaam da ko wutal ay date loolu moo tax mu indi weer yi indi bis yi indi heure yi indi minute yi indi seconde yi dara du ko rëcc wut ñaari calendrier ñuy dox li nit ñi soxla muy jant beeg weer wi dara du rëcc moo tax delloo nit ki ci date bi mooy xam-xam bi wér nga xam ne dara du ko mën a dindi yi ci des nag bi ñu xamagut yi dañ ko fay defoon ngir mën koo nattale bi yi amee nag ci dañ gis ne ndekte yee am na ay njuumte ndax tiir yu bari bi ñu koy bind booba pour ñu mën a xam dëgg seconde wala minute bi jant bi fenk wala weer wi wala lenn ci biddi wi wala heure bi ngelaw li tàmbali wala heure bi neer bi tàmbali yooyu xamoon heure bi date ko mënutoon a nekk dañ ko doon nattale bi ñu demee nag ba xam-xam dox matériel am ñu mën a xam jant bi ban seconde lay fenk fii ci Sénégal kañ lay so ban heure ci minute sàngam la ñuy julli tisbaar takkusaan dañ xam ne nattale xam-xam yooyu am na ca yu jub nag waaye la ci ëpp dafa am njuumte ci laaj bi wàcc rek di jégalu mbokk yi baax. maa ngi jégalu ci ñàkk gi gën a moom ndax day am loo xam ne bu leeree li may wax rek mooy ci am yu bari fi mu ne mënatu koo leeral ndax da ngay bañ mu indi ak nooneel wala mu indi yu kenn xamut. waaw xam nañ ko baax wallaay. moo tax yu bari tamit da ngay mën a tënk rek ndax boo ko kiiwee rek boo tudd. maanaam ma teg ci biir rek. waaw mën na indi débat. maanaam beneen stop mooy buruj sartaan moom moo ànd ak xamar ak maayu jeew mu ànd ak waxtaan ak fekkee loolu mën nga cee indil ak kii fekkee amuñu. buruj sartaan. bisimilah. ànd ak doom di maayu. ma ni ànd ak xamar maayu. daa leerul de daa mel day dama ko ñëw. bisimilah dama ni. sëriñ Xaadim maa ngi mu ànd ak xamar. waa sarataan burju sarataan. damay limal burju yi ànd. yi nga xam ne ñoo bokk. burjul xamlu ak burjul asad ak burjul xaw si ñoo bokk benn tabixa muy sawara leer na. burju sawru ak burju asraaw ak burjul jadi
ñoo bokk benn tabixa muy suuf burjul jawsaaw ak burjul misaan ak burju dalu ñoo bokk benn tabixa muy ngelaw burju sarataan burjul xaqarab burjul xóot ñoo bokk benn nature tabixa muy ndox leer na ak jaajëf te bu dee burjul xamloog burjul asad ak burjul xaws nga xam ne ñoo bokk tabixa ñett yooyu nga xam ne ñoo bokk tabixa ñoom ñi ngi féete ci côté penku bi ci asamaan si est-ce que yaa may dégg maa lay dégg bu baax wa ñetti burj yooyu ñoo bokk tabixa ndax ñetti burj yu bokk tabixa ñu ne ñoo bokk fu ñu féete fu ñu placé ci asamaan si ci misaal burju sawru burju sumbur burju jadi comme ñoo bokk tabixa ñoo bokk nu ñu féete ñoom ñu ngi féete côté gànnaar dama juum côté Saalum lañ féete burjul jawsaaw burjul misaan burju dalu ñoo bokk fu ñu féete ñoom ñu ngi féete côté soowu ci asamaan si burju sarataan burjul xaqarab burjul xóot ñoo bokk benn tabixa ñoom ñu ngi féete côté càmmoñ muy gànnaar waaw xam naa su ñu demee YouTube leer na fan naa ñu def naa ci vidéo bu gudd démb salaamaaleykum sëñ Mor jërëjëf am nañ ba yore dama waroon tàmbali rek doon vérifié waat rek ñett yu ne ñoo bokk tabixa bokk nuñ féete maa ngi ziar bu baax xam naa temps bi xaw naa gudd foofu ndeysaan ñuy delloo siyaar baax waaw fi mu ne def nañ ci 17h02 xam naa léegi sax ñu war a dagg jotaay bi ba suba ak jàmm waaw léegi nag maam li may njëkkee man di ziar bu baax di rafetlu jotaay bi yëpp waaye li mu doon leerlu am na solo waaye dama jàpp ni ñiy teewlu live bi yëpp daam ñoom ñu bëri dañoo bëri ay soxla comme di teew sëñ Mor di ko laaj su fekkee dafa jël lu mat 15 minutes rek maam di nit dina waroon a mën a kiiwaat te du fekk temps bi du ko maye loolu laa ci baaxee comme ñi nga xam ne maam dañuy seetaan live bi ak itam ñiy tapoter live bi suñ ko dul def maam mooy waral muy dagg wala nit di wax doo dégg lu muy wax buñ ko dul tapete sama date de naissance kii la comment dirais le 28 3e mois 1992 le 28 3e mois mars le 28 mars 1992 92 waaw mi ngi doonoon bisub gaawu ñaar fukk ñett ci weeru koor 1412 ci gàddaay gi encore ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor 1412 ci gàddaay gi di juróom ñetti fan ci burjul xamlu la tour de Bélier tour de Bélier mooy lanati moom mooy burjul xamlu Bélier mooy lan baat bi anglais maanaam burju moo tudd noonu rek ci anglais waaw am na ku ko bind ci écran bi xool ko maanaam loolu mooy turu burju bi nga xam ne mooy sa burju mooy biddew bi li tax ñu burju li tax ñu tudd leen noonu dañoo xool burju bu nekk nam ñaar ñu tuddee ko noonu juróom ñett xam ci burjul xamlu maa yow ñoo bokk burju ci misaal tabixa sawara la xam naa mbokk mi ne ci kaw bu ma nee tëj micro bi mu tax wax bi mën a kii sama tabixa sawara la bu dee say sarax mooy lu mel ni mburu mbiskit bong bong ak lépp luñ togg ba mu ñor rek sa jaarab xaqiiqa bu ruus moom laa war a takk waaw man nag biñ ma njëkkoon a mooy seex laa tudd ñu ne ma sama sarax maanaam soow la ak ay ndox ak
yu jóge ci ndox ñu sutee kii moom ci lu wér foog nga dellu ci kii yi moom mu door a mën a leer mooy mbiskit ak ay kii mi ngi laa waa war a bis saraxe mburóo xeeti ak lépp luñ togg ba mu ñor rek mana luy tàng daal ay café wala genre waaw yooyu yëpp tubaarkàlla waa nga dëgg léegi damaa fàtte date bi nga woon ci weeru koor le 27 xum 28 23 le 23 ci weeru koor bisub gaaw Mhm. ah akasa baax na jërëjëf Baye Mor jërëjëf jërëjëf jaajëf incha allah bisimilah ñu ne ci écran bi ku mën a dugg Cheikh bi ziar ñu ngi delloo siyaara ba bismillah baa yéen ci jàmm alhamdulillah ñu ngi lay siyaara ba bisimilah moom day mel day dagg waaw sëñ bi na ngeen def ñoo ngi sant bu baax alhamdulilah soxna Fatou alhamdulilah baraka ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax a baax alhamdulilah ñoo ko bokk man min le 11e mois le 8 11e mois le 8 novembre waaw 11e mois waaw mooy le 8 novembre waaw bisimilah waaw 8e mois le 11 laa wax damaa jum 8e mois le 11 8e mois le 11 le 8 août waaw ci ban at 72 92 daal 1972 72 1972 waaw ok mi ngi tombé woon ak bisub ajjuma au vendredi benn fan ci weeru rajab ñaar fukki fan ci burjul asad la tour de Lion mooy sa burju sa tabeexa sawaral bu dee say sarax mooy li ma waxoon sëñ bi génn sànq rek mooy lu lépp luñ toog bam ñor rek mburoog miskit ak boo mook ndawal gu ñor ak ceeb ak lu ne bu ñoree rek mën nga ko sarax macha allah incha allah bu soobee incha allah ñu tënk ko noonu ndax mën a jël ñi ci des waaw lii bi nu mu tuddati couleur bi mboq son wala diggante son ak mboq rek loo ci am wala son ak ruus macha allah waaw kay jaajëf jërëjëf waa Cheikh bi ñoo ngi ziar ñoo ngi delloo ziar ba ñoo ngi rafetlu liggéey bi ak taxawaay di ñaan suñu borom yokk ko amin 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 Serigne Saliou ñuy laaj ne waxtaan waaw dama doon laaj rek ba gën a yaatu na dem ci YouTube bi def nañ ci vidéo bu yaatu boo xam ne lu ci waaye soxla ma nga ca 11 décembre 85 1985 11 décembre waaw 11 décembre ñu ngi tombé bisu àllarba mercredi ñaar ci fan ak juróom-ñett ci weeru gàmmu ñaar fukki fan ci burjul xawsu la tour de Sacré-Cœur sa tabixa sawara la sa tabixa sawara la sa burju mooy burju juróom-ñeenteel waaw mooy juróom-ñeent 9e burju 9e signe mooy sa burju ku bëggoon a xam sarax yaak couleur ya mooy mustari Jupiter sarax yi nag mooy moo soxna si ak soxna si génn léegi yéen a bokk ay sarax maanaam lépp lu ñor rek ci xal ba lu mën a doon gaz sa sarax la bu dee sa couleur mooy couleur bu violet mooy sa couleur violet waaw violet mooy violet rek naan violet rek couleur bu violet waaw ok violet waaw
inshallah inshallah jërëjëf kontaan euh bëggoon contact bi moom nañuy def ah simila contact bi ku ko bëggoon 66 waaw bindal numéro bi 66 312 86 39 86 39 372 86 39 waaw inshallah ok jërëjëf déggandi bu soobee amu solo ñoo ko bokk jërëjëf jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Mor ñu ngi lay ziar bu baax Yaram Touré ah sang bi ñu ngi lay delloo ziar baax sa ndongali Moustapha Bassirou Lo ah Cheikh Moustapha maa ngi lay ziar lu bëree bëri rek ñu ngi lay delloo ziar baax Cheikh Moustapha tey amati mbégte lool ci jotaay yu am solo yi ah alhamdulilah ñoo ko bokk wax dëgg ne yaa ñu ngi koy topp saa su nekk rek ñu ngi koy topp te di ci jëlee tawfeex ak xam-xam bu tawfeexi lool sax ah alhamdulilah alhamdulilah ñu ngi ñaan suñu borom gën koo barkeel lool rek te gën koo amin yaatal ba ñëpp gën cee jariñu rek amin ñu bokk ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim amin amin tañ bokk xam naa incha allah bëggoon naa xam bisub altine waaw lundi 4 juillet 1994 ci lum tombeel ci weeru olof 4 juillet lundi 4 juillet 1994 la 4 juillet lundi 1994 waaw lundi 4 juillet 1994 mi ngi tombe woon ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru muharram mooy weeru tamxarit alhamdulilah waaw 1415 ci gàddaay gi 1415 ci gàddaay gi 13 ci burju saratan la tour de cancer waaw ñaar fukki fan ci weeru muharram ak ñeent ñaar fukki fan ak ñeent waaw ci weeru muharram moom la tombeeloon ci weeru muharram comme la tombeeloon inshallah inshallah bëggoon naa xam tamit maanaam ki nga xamante ne si maanaam moom cancer la soxna si nekk Lyon salaamaaleykum ndax soxna si nekk Lyon waaw ndax ñoom ñaar dina am impact waaw dana ko waaye nag xam nga foofu sax du ñàkk ñu bu ma nit ñi maye ma leeral ci tuuti rek xam nga comme yow sa burj dafa nekk cancer maanaam du la nga wax maanaam burj saratan waaw burj saratan waaw la tour de cancer waaw nga xam ne moom natiiram ndox la waaw soxna si nga wax Lion nga xam ne moom la tour de Lion kooku natiiram sawara la waaw kooku foog ñu am ay jafe-jafe waaye bu ñu amee jafe-jafe xam nga nit ñi bu fekkee nit ki dafa takk soxna ñu am jafe-jafe dañ koy tuumaal yu bëri fekk ne xamuñ ne lu naturel la maanaam seen nature rek mu am problème léeg-léeg dañuy wax ne nit ki bu xasee xam jàngoroom nag pour mu saafara ko day yomb ndax li nga xam ne sax nit ñi bu fekkee dañu daa takk masan da ngaa yoroon alal nga takk soxna alal sa dem wala nga takk soxna sa liggéey mënatut a dox wala nga takk soxna yeneen yu baree bari nit ñi dañ koy tuumaal yu bëri daa am gaaf dafa am rab dafa am nang fekk na déedéet yooyu du ci benn nat wuuteeg nature yi moo mën naa indi loolu suñ xasee xam ne lii ne wuuteeg nature yi ko indi lu neexal la jënti la su boobaa ndax xam gi ñu ko xam rek ba xam ne moom la rek dana saafara lu bari wallahi ndeysaan ñeen door a dem nag yeneen état bi ndax nit ki danaan koy àndal da ngeen seet yi nga xam ne mën leen koo déggoo amul koo xam ne da ngeen déggoo ci lépp da ngeen di seet li ngeen mënta déggoo ngeen teg ko ne seet yi ngeen mën a déggoo ngeen ànd ci maanaam lu neexal la jënti la wallahi ndeysaan waaw nit ñoo ko yóbbu fu sore fekk demewul noonu wallahi ndeysaan te itam ñooñu bis mën na ñëw seen problème rek la parce que ñaar nature yi ànduñu mais léeg-léeg ñu mën a jaxasoo loolu moo indi volcan yi tàkk ci biir ndox mi moo indi yeneen ak yeneen waaw subaa ñooñu lii seen saafara mooy dañ ko fa ñukk dem wuti saafara ci alquran wala dara
pour mën a doxaat wala ci gàncax yi seen mbir mën a dox mu mën a dox wallaay ndeysaan waa ci tënk waaw wallaay ndeysaan salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf jërëjëf ñu ngi ziare fi Mor Touré. ah sang bi noo ngi delloo siyaar bu baax ñoo ngi lay ziare bu baax bàyyi ci jàmm. noo ngi sant bu baax alhamdulilah Sëriñ Cheikh Ndiaye Jannatul Mahwa. sëriñ Cheikh maa ngi lay siyaare bu baax ñoo ngi lay ziare bu baax macha allah saa su ne ñu ngi lay topp macha allah di rafetlu bu baax a baax macha allah. alhamdulilah alhamdulilah wax dëgg yàlla macha allah dëgg yàlla sax su ne ñu ngi lay topp nga ñuy gën a dolli ci xam-xam bu baax a baax. dëgg yàlla alhamdulilah yàlla na yàlla dolli tawfeex ñun ñëpp ñu ngi lay siyaare bu baax waaw kontaan nañ bu baax a baax dama ne tey moom naa fa fas yéene fexe bu dugg alhamdulilah lay topp bu baax a baax waaw di rafetlu bu baax a baax di la ñaanal gudd fan ak wér rek alhamdulilah amin amin yàlla na ko yàlla nangu te boole bare ndax nit ñi sax dëgg yàlla parfois am ñu soxla bu ñëwee ci yow buñ ko yittewoo rek bu baax a baax loolu nag ca ak baax la ak woyof yéen kay yéen a baax te woyof rek waaye nag yàlla na suñu borom loolu xéewal yëpp rek taraanga yëpp rek waaw ndeysaan waaw dañu boole waale ci xool gi nga xoolal ñu rek bisimilah allo comme waaw Cheikh Ndiaye waaw bisimilah Cheikh Ndiaye waaw fekkee 1998 waaw 1998 waaw ci ban date ci weer wi nag jàpp ma ko noonu de maam ban jamono la tombeel boo xamee ba tey waaw mi tomb ak bu fekkee bis bi mu tombeel ma mi ngi tombeeg bisu àjjuma waaw maanaam li muy bëgg mooy ci ban jamono maanaam jamonoy koor wala jamonoy koor yi wala tam xarit wala màggal wala gàmmu wala xeet yooyu jamonoy boori màggal jamonoy boori màggal la maanaam ci biir weeru màggal wi waaw 98 ci jamonoy boori màggal bis bi nga ne lu mu doonati bisub àjjuma bisub àjjuma la waaw bisub àjjuma waaw yow de sa burju kon leen rek lay mën a doon waaw muy burjul jaw saaw rek la mën a doon jaw saaw waaw ndax noo ko mën a indee ci atum tubaab mi 98 ci jamonoy màggal àjjuma goo ko mën a indi ci weeru màggal wi rek ci burju jaw saaw lay tollool jaw saaw waaw mooy li ñu tudd la tour de Semo maanaam sa nature ngelaw la ci gàttal ci misaal waaw burjul jaw saaw waaw burjul jaw saaw moom mooy ñetteelu burju mooy 3e signe ñetteelu burju waaw bu dee sa couleur mooy bulo na ko fonk bu baax dana baax ci yow bulo waaw jaar xaqiqa tamit la même chose bulo waaw même pero xaqi bu ma nee bulo na baax inshallah sa tabeexa ngelaw la bu dee sa bidiw nag sa bidiw bopp bi nga xam ne mooy gouverné ci yow chaque jour mooy planète bi ñu tuddee mercure mooy xotaarit waaw fan yi mi ngi génn ginnaaw bu jant bi soobee sax waaw fan waaw ginnaaw waaw bu dee say xarax nag mooy lépp loo xam ne aju na ci yenn tuddati ganaar pitax xëti lépp lu amee laaf rek moo xam day naaw moo xam day dox xeetu tiise comme yére nii nga ñaw ko sol ko joxe ko wala nga jënd tiise joxe xeeti meññ ci kaw yeeg yooyu yëpp tamit bu dee luy dund ko nga rey ko nga togg ko yëpp ñooyam loo ci mën def mu dem inshallah rabbi jërëjëf suñu Mor jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax jërëjëf ñu ñaan ku bëgg a topp waxtaan mën naa dem YouTube am na fa vidéo bu gudd ci wat googu allo baax ñu ngi siyaar noo ngi delloo siyaar baax Cheikh Abdou Khadir Lo Abdou Khadir Lo bismillah
waaw man sama date mi ngi nekk le 10 3e mois 1989. Le 10 3e mois 1989. le 10 mars. waaw le 10 3e mars mois 1989. 9. ah 89. mi ngi tombewoon bisub àjjuma. ñaari fan ci weeru baraxlu. ñaari fan ci weeru baraxlu bisu aj ñaari fan ci weeru baraxlu. fukki fan ak juróom-ñeent ci burjul xóot la tour de Baleine. mooy 12e signe. mooy burju bi mujj ci burju yi. sa nature ndox la. bu dee say xeeti sarax. mooy lépp lu aju ci ceeb bu ñurut wala jën wala ndawal waaye na doon bu ñurut soow sa sarax la. xeetu ceeb xorom yépp ci say sarax la bokk. ok waaw bàyyi ko xel. baax na burjul xóot burjul xóot waaw. bu dee sa biddiw mooy Nipton. vert bleu mooy sa couleur. ok jërëjëf waay. incha allah jërëjëf. bisimilah bu amee ku nekk ci ligne bi. bisimilah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi ñu ngi ziar. ñoo ngi delloo siyaara bu baax. man dama duggoon sànq connexion bee kii woon. ah waaw bisimilah. waaw 14 septembre. ah 1975 14 septembre 19 septembre. waaw ñu ñaan ku dugg mu tëj kiyam. 1975. 14 septembre 1975. mi ngi nekk bisub dimanche. waaw waaw. juróom ñaari fan ci weeru koor. daa mel ni déggoon naa ko de ñu koy wax. ñee moo tax dégguma dara. waaw sang bi mu ne tëj kiyam mu tëj ko. ki yor bureau bi tuuti sëñ Baye Cheikh. ok dëkk africain yi daal lañ tànn. su mu ne tëj kiyam mu tëj ko. waaw waaw allo. allo bu mënee tëj kiyam waaw mu jàpp ñu tëj ko waay ndax mu mën a leer. su mënee tëj kiyam mu tëj ko waay ndax mu leer. ku dugg mu tëj kiyam waaw. soxna si ci kii bi borom 113 bi su mënee tëj kiyam. bisimilah soxna si. waaw ma ne 14 septembre 1975. dama ne bisub dimanche la. yaa ngi may dégg. waaw dëgg la. bisub dimanche. waaw maa ngi lay dégg. waaw bisub dimanche la di juróom-ñaari fan ci weeru koor. waaw waaw. waaw. di ñaar fukki fan ak ñett ci burjul xasraaw. di ñaar fukki fan ak ñett ci burjul xasraaw. boo ko mënee tëj Sëñ Abdou micro bi waaw. Sëñ Abdou. ñaar fukki fan ak ñett ci burjul xasraaw. waaw. sa burju mooy burjul xasraaw mooy la tour de Verse. Vierge. waaw vierge waaw. Vierge waaw. Vierge moom mooy sa burju. moom mooy burju juróom-benneel. waaw ci burju yi. burju juróom-benneel burjul xasraaw. bu dee sa tabixa suuf la. voilà sa biddiw mooy Mercure.
mercure. muxtaar bu dee sa couleur ñeenti couleur yëpp moom mën naa dox ci yow couleur bu mboq bleu vert ñuul vert ñuul waaw yooyu yëpp ci say kii la bokk waaw mën naa ko ñeent yooyu yëpp boo ci soxla rek mën naa dox ci yow bu dee say sarax nag mooy meññet yi ñore ci biir suuf wala muy tëdd ci kaw suuf moo xam fur la moo xam lu mën a doon moo xam lu jum fruit wala légume waaw yi bépp meññet boo xam day ñore ci biir suuf rek gerte ca la bokk puloox carotte pataas ñambi xeet ba ci xeeti lujum yi bataante xeet yëpp ci say sarax la bokk d'accord waaw incha allah mais ban laa mën a àndal comme burjul asraaw de am na yu bari yu mën a àndal burjul asraaw mën naa ànd ak burjul xóot mooy la tour de baleine la tour de baleine mën naa ànd ak moom mën naa ànd ak burju sarataan la tour de cancer boobu sax la gën a mën a àndal moom tubaarkàlla waaw cancer la tour de cancer mooy signe cancer boobu yooyu moom dina mën a àndal moom waaw nga bàyyi ko xel incha allah mën naa ne tamit burju sawru aleykum salaam sawru mooy ban la tour de taureau burju sawru mooy burju bi yor forme nag waaw d'accord ok incha allah jaajëf papa maa ngi lay nuyu ñu ngi lay delloo nuyu siyaar yëpp sang bi maa ngi lay ziare bu baax Maxtaar Gueye la Cheikh Muxtaar ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax asalaam Maxtaar maa ngi lay ziare bu baax a baax ñu ngi lay delloo nuyu siyaar yëpp sang bi ginnaaw loolu di rafetlu xam-xam bi ak yéwén gi yëpp ndax bu la neexoon nga toog fa nga toog rek te du tee li nga bëgg da nga koy ndeysaan moom de xam nga ku jàngale war moom waaw ñun nag xam naa xamoo ñu waaye xam nañ la bu baax a baax a baax a baax ndeysaan Cheikh Muxtaar ak sa bu wér a wér waaw le 7 août la 2003 waaw 7 août waaw le 7 août 2003 waaw ok d'accord mi ngi tombeeg bisub alxames juróom-ñetti fan ci maamu koor bisub alxames waaw juróom-ñetti fan ci maamu koor mooy jumaada saaniya juróom-ñaari fan ci jumaada saaniya fukki fan ak juróom benn ci burjul asad la tour de lion fukki fan ak juróom benn ci burjul asad la tour de lion burjul asad mooy burjub juróomeel mooy 5e signe biddiwam mooy jant bi tabi xam tamit ñaar yu couleur mooy lépp loo xam ne nekk na diggante rouge ak mboq wala soon ay couleuram la bokk bu day sarax mooy lu mel ni mburu ban yi mburu suukar tàngal ak yooyu yëpp ci saraxam la bokk ba ci lépp luñ togg ba mu ñor rek mën na ko sarax